yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na kenn koo xam ne ci ñu ko doon liggéeyal la bokk ñu koy wax Sa'labata ibnu Abdurrahman al ansari mbokk Sa'labata moomu lu yéeme moo ko dal, lu yéeme la dund subhanallah. mbokk Sa'laba yenent bi def ko musa yónni benn bés ndeysaan ba muy dem yónnent ak yenent bi mu romb benn kër sànni ay bëtam ci kër gi. ba mu sànni ay bëtam ci kër gi mu gis seen soxna su doon sangu ndeysaan xam naa mu xool ko ñaari yoon, loolu jàpp ko def ko tiitaange subhanallah. Sa'laba mbir mi perturbé ko ba Sa'laba xamatul fu mu nekk. xam nga ni Sa'laba def ngir jëmmi bàkkaar bu ndaw boobu dafa daw. bàkkaar bu ndaw laa koy tuddee ci suñu jamono tey par rapport ak ñun lu ñuy def. Sa'laba dafa daw ba ci benn montagne boo xam ne diggante ñaari montagne yoo xam ne ñu ngi nekkoon diggante Makka ak Medina ci jamono jooju. Sa'laba daal di dugg ci diggante ñaari montagne yi ngir tiitaange ak njàkkare gi ko jàpp ci bàkkaar bi nga xam ne def na ko subhanallah. mbokk histoire bi yemul foofu la Sa'laba nekk fa diirub ñeent fukki fan yenent bi ak saxaaba yi di ko wër mënuñ koo gis. benn bés la Jibril ñëw ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko am na koo xam ne de dafa daw ngir benn bàkkaar mu ngi ci diggante ñaari montagne yi nekk ci barabu sàngam. yenent bi alayhi salaatu wasalaam daa di yebal Salmaanul Farisi ak Omar ibnul Xattaab ngir ñu dem jëli Sa'laba. ndeysaan bañ jëlee Sa'laba ñu ngi ko fekk mu ngi feebar. non seulement bàkkaar bi yemul ci tiitaange bi mu ko def rek waaye daf koo jàpp feebar ba feebar bi bàyyi ko noonu la ñàkkee bakkanam subhanallah. xoolal kii lu ko feebar ci xool boo xam ne sa xëy na tayu ko nga gam-gamle ko ak ñun. ñaata ci ñun tey ñooy yendoo xool awra jàmbur di fanaanoo njaaloo di yendoo njaaloo subhanallah. mbokk histoire baa ngi noonu ku nekk ak li nga ciy jàngatee. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.